كل لدى أبار مكرونة وكان وفي جمع من زارها إن الذين إلى سرسارة خسروا سيارتي فارغ الدارين أوسارا إن الذين إلى سرسارة خسروا سيارتي فارغ الدارين أوسارا إن الذين زيارتي فارغ الدارين أوسارا إن الذين إلى زارق القدر زيارتي فارغ الدارين أوسارا إن الذين إلى زارق القدر زيارتي فارغ الدارين أوسارا إن الذين إلى زارق القدر زيارتي فارغ دارين أوزارا تركت ما كان لي بالبي مبتخيا ما عند من ياخذي حاجة لنا وهب الياور سخني بكلنا فدواب يا رزاق يا ملكي لله وهب الياور سخني بكلنا دايخي عجراجلا بالبسر محمد به حتى أخير المخيم لله أرطانا دايخي عسراجلا بالبسر محمد به حتى أخير المخيم لله أرطانا يسر jàngalekat lañ ko jàppoo bi Cheikh la xam excès lañ doon xam ne kii ab sàng la buy yóbboo yàlla sis rek ci yàlla mu indi lu kenn mës ta xam lu kenn amul lu kenn xamutoon ci islam doo wala coow li bari kàddu yi nag mënoon naa daanaka bañ a am ndax sëñ bi mu woon léegi digal ma ko waaye sëñ moo jóg ca yóbbu lu bari muy jëmm ñu tedd ji ngeen jël tudde ko bis bii xam nga nu mu fa demee waaye ñun dañ mën a dundal parce que maam Cheikh na Fall ndax am na nit ñoo xam ne dañoo dëxëñ waaw dañoo dëxëñ suñu borom dafa nëbb seen i mbir seen i mbir duggul fii ñoom da lay boogale nëbb ci ñoom kon ku yàlla dimbali ko ndax xii la ci ñoom rek yow da nga am cër dafay bokk mu sëñ bi lay jóg man mën naa ci wax lu bari ndax da doon sama waay bëggal ma ko bi mu demee ba léegi dama koy gis
parce que maam Cheikh Ibrahima Fall du ma waxee bakkan du ma yëkkati daraja xool ma ku ma sant ak ku ma gën a man yooyu nekk maa xam ne li ma war a am ki ko yor moom moo ko yor te kenn mënu koo fànq man ma nekk te la war a ne parce que Cheikh Ibrahima Fall waaye bilaay seen bilaay bi kenn du ku bari woon baat la ku nangu woon toppee wàcce ko ku bëgg Cheikh Abdoul Ahad yox tàkk ci moom ba suy wax siiblaat da ngay yëg ni kii day jóg dënn bi maanaam alxuraan loolu boo koy jàng sa yaram day daw ca kaw la ko daan gën jàng moo xam ne kenn du koy ak jant la woon fii ci kaw sax parce que Seydina Muhammad sëñ bi man damaa xawoon a ragal xam nga ma géey rek mais sama yaay nga amaan kër ga naa ma tibbalal sëñ bi yaay bi nekkal ko ndax yow li ñu wax nga ni sëñ bi su ma dara wokkaan sax daw naa jënd am na bis sama biir bi métti may jëndate may wàcc dara ma tiit lool ma daw dem toog ma ko am jàmm ne daal na ñaar daal di wax ko sëñ Moussa baaw dama di sëñ Moussa aw ma dem wax ko sëñ Moussa ngeen seesan bi ma tëddee ba guddi damaa gént moog sëñ Moussa ñu dëj ni ëtt bi dama sang ëtt sëñ Moussa boobu dama sang ak gis Seydina Muhammad muy jëmm joo xam ne kenn gënu ko woon ci askan ku xam askan yu boppam bi nga xam ne war a am xam-xam la wala dafa feesoon tel sëñ Cheikh Ibrahima Diop al-Makhzali boo xam bi mu ñëw Sëñ Tuubaa ku dul Sëñ Tuubaa jaaxul ko fu ne la jaar testé gaay ñëw Sëñ Tuubaa wal ko ni mu xam ne waa jaar borom boobu ñëpp dégg na sëñ bi mat li mu doon am yar am teggin am xam-xam nag yëpp xam-xamu diine ak xam-xamu asrar yëpp ko xam da nga daan ñëw fekk kuy faddi ci ëtt bi bu ñëwee man dama ko daan laaj ma ko wax bàyyi leen kii moo fi nekkoon bi di ma ko jéem waaw moom la man damay ñën man damay demee ni kii du fan muy jëmm joo xam ni tabe gaa yaa ngi nii duñ ma bàyyi ma fi kenn gënu ko woon def biir kaw soxna yi ndaw yi sax natt moo leen ko yor bàyyi bi ak may am natt bàyyi am def ni joxe lu waay jàq foo mën a jógee ak sa jàq day lu léegi parce que maam si nekk na boo ñëwee si Ibrahima daal di sant yàlla ñu ko c'est tëpp moo tax bu jël soil foofu la ñuy xam ba min te du laaj kenn xaalis jëmm ju bëgg sëñ Moussa topp ci ginnaaw lu léegi mbir sax bu ñëwee dama la dawal sëñ Moussa man def na ko daay ñaar ma dawal ko sëñ Moussa yooyu sëñ Moussa jàmm ko lépp daal bi mu ndeysaan bi mu génnee àdduna dañ ma ko woon sëñ Lamine mu toog ci ab naq yor taal alxuraan di ko jàng parce que Seydina Muhammad te loolu yombul nit ku la ko gis ko ni jàngal ma ñëw ba ci moom yoru ma lu fukk ak juróom ma ni waaw man sëñ man ko bëgg a siyaare yoru ma lu fukk ak juróom ma xew fukk ak juróom loolu ma jox ko mu daal di tibb nii pom ak bu yàgg bu ne ci wetam daal di may jox ma génn fa dem di siyaare sëñ Moussa yoru ma lu ma jox loolu sëñ Moussa sa xaat pom bi ba ci wetam jox ma beneen bi boo gisee dama ko fekk fu yaatu suuf si leer nañ rafet ma ñëw na ah si ñam bu ñëw na daal ma lii de yow laa ko fi bàyyi moo tax maa ngi leen ko wax gars yi man ba wala yéen sëñ bi am na lu ma fi bàyyi lu ngeen ma joxoon ah moo ko wax lii yow laa ko fi bàyyi waaw kon nee nag kon sëñ Maodo sëñ xam ne yow laa ko war a wax kon nag xamal ma xam yow billaahi wallaahi jëmm ju feesoon dell ak xam-xam alxuraan mokkal neex wax bëggul Sëñ Tuubaa jeex tàkk ci Sëñ Tuubaa toog naa ba tàyyi néega mu ni bu ma Sëñ Tuubaa bindul man bi lay jóg yàlla naa fanaan Tuubaa guddi tey yéen bala yéen a ma jóg waaw Sëñ Tuubaa mooy yàlla lu bind nit ñi c'est-à-dire loolu lu neex a leeral la des ko mën ta wax rek yéen c'est-à-dire bu ma bindul man yàlla naa fanaan Tuubaa ak bëgg fa lépp su ma déggaan dara ni am jëm leen damay ñëw rek fexe koo wax ko ak neexoon waxtaan waaye waxtaan ak ñëpp duñ ko fekk de soo bëggee wax fexeel mu werante day ko aarloo nit wax ci yoon lu wax kon jëmm di tëddandoo li ngeen def sax xamu leen barke maam Sare Fall góor yàlla pire la si digg lay jóg moom yàlla na sama borom guddal fanam yàlla na sama borom yokk ay leeram taas ko ci barkeem li ngeen ñëwee ci bis bi ba tax ngeen tudd ko yàlla ko suñu boobu mottali yàlla ngeen ci gis lu këri seen doon
wax ji moom naa gën a kii gën a gudd waaye bu la kilifa yónnee te moom mi si asat bu yàgg ak fay yàgg ba ma ñëwee man mi bu yàgg ba trismacé laa jóge sama kër daf laa leen fekk ci biir ñu toog te muy kilifa di taaw waajuram ñu koy soxla fu ne waaye gis na boobu ba léegi mu toog moom mii nag moo ma jox digal ne lii sax waajal na moom na kon dinaa waajal loo xam ne sëñ bi daal ma ñëwee billahi la ilaha nit ñi xam ne kenn du suñu kenn la woon daal lépp woon nag topp ci ginnaaw magam Cheikh Moussa Fall def ko mag def ko sëy kenn demut fenn kenn gisu ko fenn soxlawul dara nekk ci néegu boobu néeg boobu boo fa toogaan yow 5 minutes da ngay doyal ndax tàngaay wu bi waaye du génn guddi lu mu guddi lii sëñ moo jóg wax moo noppee da ngay dégg karam kenn course du nelaw am na bis dañ ma ko woon mu def lu mel ne jant tokkoor jóge ci kujëm bi jëm ci asamaan si may gis picc yu ñuul yi di ko wër ñu mu ñoo jigam mel ni dina di lakk loolu nag ku xam-xam ne leneen waaw kenn du moom si bis bi day dafa yéeme ci man sëñ Saliou Touré mii ñu wax kii bi sëñ Saliou Mbène moom sama waay sëñ Saliou Mbène nii bàyyam moom sama kulle rek bàyyam la mot na ci moom dégg nga sànq naa man naa jël seen moto bi kañ nga ñëw jàngal ma sama jàng fu mu fekk nii jàng ma damay toog ma ba jàng ma ne bu toog day toog ba gis bu jeex bàyyam keroog buñ dikkee jàkkaarloo li ma def ay at ma ànd ak ñoom day Saliou Dieng ñëpp fa daay sëñ Saliou ay tuut tànk kay bi ma ñëwee nuyoo di wax sëñ Saliou Touré dana ma non tuddoo ma ne ko man Lamp Ndiaye laa tudd mun ma yow de lamp nga da ngay leer xasida yooyu nga dégg lamp nga day leer na nga xam ne bis ni kay def naa ne sama bopp lépp loo nekkati nag ma ko wax may lu ma nekk wax ñu ànd naa yebal Abdou Seck bi ba sa kër ma xam man ko Abdou Seck xam na sama koy dara jëy Cheikh Ibrahima Fall bu dul dëgg yàlla ma fa nag wóolu ma këram ay semaines yoo xam damay ñëw téye ma ba ngoon du ma wax dara woo ma ñaanal ma li ma daa xam ne mënuñu waxtaan man mii maa toog maa jigi rek toog ni man suñu saa xam lu mu bëgg ci man te man am naa borom ba pare si leen dëxalee sama borom am na bis damaa jël Sëñ Muntaxa Basiru ni ma ne Sëñ Tuubaa may ma gis ma toog salaat waaye saa yu tuuti Sëñ Tuubaa may na ko salaat ma dem kër Sëñ Saliou Touré fekk ko moom Yonent bi salaay salaam ñuy saafante nii seen loxo yi ñu jël aw sàkket jaay la ko seen diggante Yonent bi dugal loxoom ci bën bëni sàkket loolu lu mu lay jàngal fooraay Yonent bi bu kii laay doxatal diggante bi Sëñ Saliou doo koy lakk doo koy lool loolu am na ko Sëñ Saliou Touré moo tax bis bi yéemu doy na waar ak sëñ Ba rek nañ ñëw kon ñu ngi si jéggi lu baax sëñ Assane kàddu yi moo waxoon ma soñoon ñu gën a rafet nii dana wax waaye xam nga kàddu yi la bett rek day xaw a doy waar sëñ bi nag nee na mu ngi soññ bu baax ci ab taalibe ñu farluwaat ci taalibe te xam ne gàj yoonu muy du dara yoonu muy ab taalibe rek lu fi waaye man di am di lu sëñ Muntaxa nii doy na misaal ak taalibe lay dox ba ak toog ba xëy na si bëggut feeñ bëggut doon dara ak taalibe nag bokk na ci nangoo dégg digal nangoo am kilifa xam fa la la war xam fa nga war a dox sëñ bi xale day wax ni tërëx yi teg ci yoon bi ko gën daal ni bari naa fa waaye jeexal dooleem defe ni fala te fekk du fa daal ni ku lay digal fàttiwuloo te ku lay defloo bëgg na laa jëriñ koo mënta dem bàyyi ko soo jógee koo bëgg te dem bàyyi ko soo jógee da nga naan échange moom nee na tey ba mu déggee waa ñu mu tedd aussi Assane ni ko Moustapha naa xam ne nekk li nga war a nekk du la xëy na nga war a am booba la toog necc la ko war a kon premier li ngay dégg ci taalibe mooy am kilifa bu mag kilifa ba noppi déglu ko topp ñu gën a bàyyi te ñett la la wax Sëñ Tuubaa Sëñ Musaa Ka dani wacc sa tool mu booy di bay def jàmm di ndeli liggéey ba njàpp du tax a am dugub de sàkkaa gerte keroog bisu peese ba yaay cay gerte loolu taalibe Sëñ Abdou Aziz mii di sab sëriñ Sëñ Abdou Aziz du la gis fu ne di la gërëm ko sant c'est-à-dire Sëñ Abdou Aziz di nga ne aslamtu nafsi su lay saw may ne ko ne xam nañ sëñ Mouhamadou ngay bàyyi moom léegi dof li may kii yow léegi kooku dara ab taalibe noonu lay mel fépp bu baax nag lépp yoonu muy benn waaye nag na nga xam aw bëy day am gétt wala koy bukki yéer kon sëñ bi nee na mu ngi sol ñëpp ci ak taalibe ñoom nag seen yoon yëpp seen lépp ak taalibe la gis nga nii mu def nii toog jotaay bi Sëñ Abdou Aziz ñëw mu wàcc Sëñ Saliou ngay wàcc moo tax Cheikh Ibrahima moom war maa Sëñ Tuubaa moo ko jox xaq moo ko jox lépp kon ñu ngi jégg lu baax kàddu yi xam naa doyal sëñ bi toog ay bi yàgg te gudd na
ñu ngi jégal ñëpp di ñaan lu ci dëng bi ngeen ñu ko jéggal xam ni aajeeg yooyu la rek lu ci jubit ñu sant ko sëñ bi ñu ko wax loo ñu barkeel maam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu kon jërëjëf sëriñ Lam ak sa kàddu yi am na solo xanaa di wax ni rek sant rek bu baax a baax a baax ndax waa daayira Sarsara ni ñu ko waxee léegi rek ñu ngi koy tuddee Baye Birahim ñoo gis taxawaayam pas-pasam ak taxawaayam bi nga xam ne am na ko si Thiès ndax suñu lamp dafa ne lumière si kaw sax ma ne ko lumière si Sénégal waaw ndax nit ñi gën a ku nekk mu leeral ko kon dañuy ñaan suñu borom te suñ si barkeem bis bii wàcc nañ fi ñaari kaamil ñetti kaamil jëgleel ko tey ñaanal ko suñu borom gën a yokk ay leeram def bu ñu koy defee dañ kaa def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo liggéey rek moo tax ñu def ko kon nag ñaan yi yëpp ak li fi daje lépp yal na suñu borom nangu ñaan yi Mbacke Fall ñu ngi lay ziar bu baax di la jëbbu bu baax si toogaay bi yàgg na lool wante gis nañ taxawaay bi ak yitte ji nga jox mbir mi kon ñu ngi lay sant di la ñaanal di ñaan suñu borom defal la gudd fan ak wér di sant nag taalibe Baye Birahim yëpp rek ñu Ablaye Diop ak kuréel yëpp ak rawam bi toog doon ab taalibe si Aliou Diop ñu ngi nii toog wax dëgg yàlla nangul feeñ sax waaw ak njaboot si Moussa bi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak mbooloo mi du muy ñun ñëw fii toog boobu ba léegi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan tànk yi leen ñu ngi leen dox ba egsi fii yàlla doon ay tànk toog ak xéwal ak ngëneel ngeen yokk loolu ba yëg ko bàyyi waaw si Aliou Diop waaw moom moo ngi toog Aliou Diop waaw ñoo ngi koy ziar ba tamit waaw boobu ba léegi wax dëgg yàlla ñu ngi toog ndax dafa naa ne toogaay bi sax bu ñëwee toog ndax ñoo jàngalaat ak yar ndax suñ toog kenn dugg fa te loolu rek mooy lu am solo kon suma xol dafa sedd ba daanaka mënuñoo wax di leeral rek ni Sëñ Aziz Mbacke mi toog moom daa bokk ci Sarsara ndax daaw rek ñu àndoon Sarsara wax dëgg yàlla ànd dem ñëwaat def lépp chaque année ñoo koy defal kon ñu koy sant bu gërëm ba mu toogee toog bu ñëwee ba léegi tamit fu mu toog ñu dugg fa. mooy Serigne Touba ci jataay bi moom it di wóllëre woo xam ni wu yàgg la ñu am ñaari cër ci moom muy cërub taalibe waaye di cërub wóllëre Serigne Aziz yàlla dogal bokk nañu fu ñu yëre àlluwa muy suñu bàyyi fàddilloo al imam mi toogoon fii yàlla dogal na bokk nañu daara jooju muy nit ku am kóllëre moom it naka noonu sëñ Assane waaw sëñ Assane laa bëgg a wax sëñ Assane moom it di ku ñu sopp lool ndax yàgg nañoo daje moom ay barab muy ko woyof lool di ku amuk taalibe xam naa lii sax nekkul lu ñu bett moom ci moom ndax moom nit ku am taalibe la nit ku woyof la waaye nit ku am yitte la ku yëg doomu aadama sëñ Assane mooy jëmm joo xam bu taseeg yow buy jàmm santeeg yow la sëñ Tuubaa waxoon summal masafahatu bil yadayni moom buy jàmm santeeg yow du xam a bàyyi ak loo woyof woyof mbubb yow yaay mujj xëy na gëdd sa tànk dem waaye du bàyyi mukk loolu nag dafa am lu muy tegtale ci yoon wi di ziyaare ñëpp bàyyiwuñu kenn sëñ Moustapha li ma la waxoon sànq ci suuf dama koy béral ci kaw waaw dama koy béral yow yàlla mi ma tiim xam na ni su ma xamoon ni jataay bi diñ ci teew duma fi teew naan damay wax dara waaw loolu man xam naa ko waxuma laa nag nga am woyof gu toll ni jël micro bi di séddale xëy na am nañu la xam ci jataay bi waaye am na ñoo xam ne xamuñu la man moom bir na ma ni su ma xamoon ni yaa ngi fi kon tey jii laay fasa dem bi ma ko sëñ Njaga di wax démb mu jàmp lool
booba façon naa xëy dellu Ngunjaan ca tool ya ndax suba ak jàmm la ñuy tàmbaliwaat njàngale mi waaye su ma leeroon ni ku mel ni mi ngi fi duñu teew muy nit ku am xam-xam sëñ Moustapha mi di ko dal di ko amuk taalibe di koo xam dañuy jàng ci moom ak taalibe sànq laa naan ko am na ci foo xam ne yaa ngi ñu fay wuutu muy défendre gi ngay défendre tasawuf ci gaa yi koy dal te nee na nooyu dañ koy jéem a dal ci xam-xam dañuy dajje tasawuf ci xam-xam te borom xam-xam bu mel ni yow rek ñoo mën a ñëw défendre leen layal ko muy ku ciy liggéey bu am solo di koo xam ni tam sëñ Abdou Samatum sëñ Soy bu fonk na ko lool jox na ko wàccuwaay bu rëy rëy te loolu xam nañ ci dara toog nañ fu mu nekkul sëñ bi wax ko moom sëñ Moustapha mi di nit ku baax naka noonu sëñ Lamp Njaay di magum taalibe di nit ku sell nit ku baax gis nañ fi tam sëñ Xaasim Baay di jànkatu xasaayid mu mel ni bis bi dañ koo darajaale sëñ Biraay ak sëñ Baara am na sax ay nataal yoo xam ne ñu ngi ko fi teg war koo jox ñi leen fi teewal xam naa waxtaan moom mënu fee xaj waaye am nañu mbégte biñ ñu boolee ci bis bi mbégte mu rëy ndax li ko sabab mooy ñoo bokk sëriñ bi sëñ Njaga mii yàlla dañoo boole woon ca démb jaxasoo yu njëkk ya muy bi ñuy gindiku rek fii ñu wax day tingoom seere fii ci daara sëñ Boubacar Diop yàlla dogal ñu nekkoon ci daara sëñ Malick Anne sëñ Boubacar di ñu tarbiya ci ñaari diggante yi muy daara ja ak daayira bi ñu jaxasoo fi muy nit ku baax boobaak léegi soppikuwul guddeem ak bëccëg yëpp ci liggéey sëñ Tuubaa la ko teg yàlla jaxasewaat ñu ci ay kuréel yu wuute bokk na ci kuréelu Madhu Nabil Muntaqa gi nga xam ne seen yéene mooy jóg dem Madinatul Munawwara ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul muy kuréel goo xam ni mi ngi tàmbalee wër ndax Cheikh Mamadul Muntaqa bam ca jotee moom dafa ni man ngeen koy defal da ngeen ma cee fekk yëkkati ay conseil ay kàddu joxe ko ci kuréel ga activités yi ñu ciy def yëpp lu ci bari ñu koy ànd ak moom mu bokk ci ñi nga xam dañuy nasaka nocc ca kuréel googu ba bi ñuy mujjee dem ci sëñ Abdou Samad bokk na ca ña teewe jataay ba moom sëñ Njaga mi di nit ku baax soxna Kinne moom dañ koy beral ndax ca Sarsara bu njëkk ga en 2012 li may wax ni def na 2012 2024 def na 12 ans fukki at ak ñaar ca Mauritanie nga xam ni moom mën na seede loolu at moom ñun ñi ñoo defoon discours ba ca côté wàllu arab ci musée national Mauritanie ci teewaayu ministre de l'intérieur bu Mauritanie ak ki nga xam ni mooy ki fa nekkal sëñ Touba di doomi sëñ Moutala di sëñ Sidi Mbacke joxoon ñu ndigalul ñu def discours ba en arabe ci musée national ba soxna Kinne mii ñu fekk ko fa muy nit ku baax yor fa daaree alquran di fa jàngale li may wax def na fukki at ak ñaar daaraam jooju am na bis sax muy génn wuutal ma fa ma def fa ay fan di fa jàngale waaw te booba looloo ñu fa yóbbu rek mooy xeeñtu xam-xam kese mu ñu yóbbuwoon Mauritanie ndax booba jàng nañu waaye li ma wax sëñ Moustapha sànq dañoo am jafe-jafe xam-xam te ba léegi mënuñ cee am dara xam naa nattu suñ borom la ni kon nag waaye ñu mel ni yéen buñ leen gisee suñ xel day dal booba loolu moo ñu fa yóbbu ñu fekk suñu waajur sëriñ Abibu Mbóoj foofa nekk ca kër sëñ Touba ga di fa dem di fa fekk ku ñu wax sëñ Mourtala mu ñu doon tëralal ay téere lu mel ni risaala ak téere yu ni mel soxna Kinne mi nekk ku yàgg jàmbaari ci Sarsara nekk yàgg cee ràññeeku lool di nit ku baax Sarsara nag ni ko mbokk yi waxe benn pàcc la ci pàcc yi nga xam ni day firndeel day seede fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul toll ci boromam loolu rek lay seede ndax ku nekk xam na ni la ko fa yóbbu ña ko fa yóbbu intention ba ñu amoon muy jubluwaay ba
boo ko gëstoo mooy jubluwaayu wàcce darajaam. loolu mooy intention bi waxuma mbirum baatin mi nag waaye zahir si laay wax. tubaab yi planification politique biñ teg ngir yóbbu Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul gànnaar mooy ngir jéem a wàcce li nga xam ne mooy darajaam. gis ginnaaw bi nga xamee ni jaarale nañ ko fu nekk taal bim taal di gën a jaljali jëm kaw muy lu jiitu sëriñ bi di nekk fii di dem ci géej gi ñu teg stratégie ya ñu am yépp mënuñ ci dara ñu indi ay inculpation yoo xam ne dara du ca dëgg. tey dem nañ ba histoire seede lépp tuuma yañ ko tegoon dara du ca dëgg ñu jógi ca tuuma yooyu àtte ko ni nañ ko exilé ko génne ko ci awum réewam yóbbu ko ci barab boo xam ni li histoire jàngale ñan fa yóbbu bis bu dellu si fekku leen fa ndax circonstance climatique bi mu amee woon. ba suñ jonni tey nii sax ku jàng Gabon ku dem Gabon da nga xam ni ku fay nekk bokk na ci dëkk yi fi ñu yóbbuwoon Sëñ Tuubaa bokk na ci zone yi gën a néew dëkkuwaay ñi jàng wàllu géographique. lii symboliser ni Cheikhul Khadim yamut ak kenn mooy bañ ko fa yóbboo ba suñ jonni tey téeméeri at yi jigéen na waaye ba suñ jonni tey nit mënu faa dund foofu ca Gabon. sëriñ bi def fañ juróom-ñetti at yu manqué mboolem nuñ tegoon ci ay stratégie suñ borom gàntal ko. wa makaru wa makara Allah wallahu xayrul makirin. ba niñ ko indee taalibe yi gën a ñàkk sago ci Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. mbooloo mi gën a bari yoonu murit gën a siiw ci Afrique sowu jant. ñu ni comme nag mbirum xam-xam la ak mbirum wilaaya nañ ko yóbbu ci ay sëriñam. te li tax ñu jàppoon ni naari gànnaar yi ñooy sëriñu Cheikhul Khadim mooy worma ji nga xam ni yàlla bind na ko Sëñ Tuubaa ci nangul képp ku yàlla jox wilaaya ba ci ak njëlbeenam mu jël mbooleem awraat yi nga xam ne ni ñim fi fekkoon ndax tamit nañu bàyyi xel ni Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasul mooy sël nit ku ñuul ku yàlla jox wird mu yor tariqa amut ci ñu ko jiitu ba suñ jonni tey gisuñu loolu. mbooleem ak turuq as suufiya al maarufa ñi ko fonde ay nit ñu weex lañu. waaw ñi ca gën a siiw tàmbalee ko ca Cheikh Abdul Qadir Jilaani Cheikh na Ahmad Tidiane ba ci Abul Hasan Achazali ba ci ñu mujj ay nit ñu weex lañu. Sëñ Tuubaa ñëw di leen wormaal di jël seeni wird di ci barkeelu ba tax ñu jàpp ni naari gànnaar yi ñoom ñooy ay sëriñam ñu jël ko yóbbu ko gànnaar ngir xëy na bu demee foofu li ñuy wax yaras te mooy complexe dana ko jàpp ci kanami naar yi ba mu wàcce boppam foofu jox leen boppam su ko defee lim doon woote fii ci Sénégal dootul mën a antu. waaye ndekete foofu sëriñ bi daf fay wone maanaam borom subhanahu wa taala daf fay wone daraje Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul yëkkatee ko fa. loola nag mooy li nga xam ni moo waral Sarsara soxna Kiné mi ak ñi mel ni moom ci dekkalaat barab boobu nga xam ne barabu histoire la dafay soññ murit yi nga xam ne dañoo mel ni man ba fi ñu tegoon sëriñ bi ñu teg ko fu ko gën a kawe. te loolu bokk yi fi jaar leeral nañ ko mooy képp ku jóge Sénégal jële fii biis daw lu mat 400 kilomètres dugg Mauritanie dawaat lu jige 400 kilomètres àgg Nouakchott nga foog ni àgg nga Sarsara fekk ni déedéet di nga dawaat ay kilomètres yu sori diggante Nouakchott ak Sarsara. Cheikhul Khadim nekk ci àll boo xam ni tey jii ku fay dem coono yu mitti nga fay demee ñu yóbbu ko foofa murit bu fa dem di nga takkaat sa laxasaay xam ni suñu waa ji du kenn. loola nag
képp ku nekk ci ñun rek war na caa roy war na caa dugal loxoom ci liggéey boobu su ko defee noonu ñu ko waxee rek maanaam waxtaan moom xaju fi ndax bu fekkee jataay say kilifa dañ faa nekk la ngay wax ñu gën la koo xam mu xate nii di fa indi waxtaan du mën a nekk waaye ala kulli xaal daal sant nañu ci boole gi ñu yàlla boole ci daje bi sëñ Moustapha ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci jataay bi ni mu demee ci boole gi ñu ci boole soxna Kiné ñoo ngi sant bu baax a baax di ñaan sa saara gi yàlla nañu yàlla sàmm leen ba ñu fekkee ko ak jàmm ànd koog yéen nañ ko daan àndeeg yéen bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ko defee daal li ñuy daaneele suñu kàddu mooy der bu ñuul bi nga xam ni yàlla jox nañu ko bu mu tax mukk ñu xeeb suñu bopp